الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm te it di ko sàkku ci yéen waxtaan wi weesu noo ngi ci doon waxtaane génnug jullit ñi jóge Madina jëm Badar tey nag nu fas yéenee dikk ak yéen ci génnug waa Xurayshin jóge Makka jëm Badar bi ñu yégee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na ànd ak saxaaba yi ngir dogale ji njëgum Abu Sufyaan mi nga xam ni ci la seeni alal nekkoon Abu Sufyaan bi mu yégee ni Muhammad génn na ànd ak saxaaba yi jëm si ci moom dafa soppi yoon wi mu jël waneen yoon ba noppi daal di yónni ku ñuy wax Damdam ibnu Amrin al-Ghifari mu yónni ko ca waa Xurayshin ngir mu yëgal leen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi génn nañ jëm si ci njëgg mi waaye Abu Sufyaan nim def ba xam ni waa Madina génn nañ jëm si ci moom mooy ni moom daf daan gëstu xibaar yi jullit ñi saa su nekk di leen laajte fan lan toll di laajte ci lan lan nekk ak lan lan nar yooyu yépp daf ko daan gëstu ci noonu moom Abu Sufyaan ci la demee ba Badar am ñum fa fekk moo laaj leen ni leen ndax gisoo leen fii kenn ñoo ñi tontu ko ne ko am na ñaar ñu fi ñëwoon am na ñaar ñu waroon ay giléem ñu fi ñëwoon Abu Sufyaan laaj leen ni leen wan leen ma ñaar ñoo ñi fi seeni giléem tëddoon biñ ko wanee fi giléem yi tëddoon mu daal di jël ci nafere yi giléem yi bi mu ko tojee fekk ca xooxub tàndarma ci la ni giñ naa ci yàlla ni giléem yi waa Madina lañ ci noonu kon ci la xamee ni waa Madina génn nañ jëm si ci moom ci la gaawe soppi yoon yu mu jëloon jëlaat weneen yoon ngir rawale njëgg mi Damdam mi nga xam ni moom la yónni woon ca waa Xurayshin Damdam bi mu yegsee Makka dafa salfaañi ak kaalaam dagg bakkanub giléem gi mu waran xotti mbubbam ci kanam ak ci ginnaaw di yuuxu ca kaw naan yéen waa Xurayshin seen alal ya nekk ci Abu Sufyaan Muhammad ak i saxaabaam génn nañ jëm ca ngir nangu ko di wax ca ka naan gaaw leen dem dimbali ji ko noonu ci la waa Xurayshin gaaw dajaloo di wax ni mbaadu Muhammad ak i saxaabaam danoo yaakaar ni sun njëgg mi day mel ni njëggum Ibnul Hadrami dani déedéet giñ nañ ci yàlla ni Muhammad dana xam ni sun njëgg mi bokkul ak njëggum Ibnul Hadrami ma ñu dogale woon njëggum Ibnul Hadrami mi ñuy wax am njëgg la moo xam ni ñoom ñoo ko moomoon waa Xurayshin ñoo ko moomoon ku ñuy wax Amr ibnul Hadrami moo ko jiite woon
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ca Abdullahi ibnu Jahsh boole ko ak ñenn ci ay saxaabaam ñu dem ngir dogale ji njëggum Amru moom yi bi ñu demee ñu jël alal ya nekkoon ci njëgg ma indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey Amru ma nga xam ni moo nekkoon kilifa njëgg ma loolu moo tax waa Quraysh di wax naan yonent bi baadu dafa yaakaar ni sun njëgg mi day mel ni njëggum Ibnul Hadrami mim jëloon ci Amru ci noonu ci la waa Quraysh maase ci génn nga xam ni kenn desul ci sangi Quraysh lu dul ni génn na Makka ngir dajee ji ak Muhammad ak i saxaabaam nga xam ni Abu Lahab rek moo desoon Makka ci sangi Quraysh yi te Abu Lahab li ko tere woon a dem mooy dafa amoon benn waay bu ko ameeloon bor waa jooji la yebal mu dem xeexali ko jël palaasam ci bor bu doxoon seen diggante ñoom ñaar naka noonu giir yi nga xam ne ñooy giiri Quraysh itam giir yépp génn dem ba mu des benn giir rek bu ñuy wax banu Adi ñoom kenn ci ñoom génnul ngir xeexi waaye naka noonu waa Quraysh bi nga xamee ni jekk nan ñoom ñépp ci dem danoo fàttaliku ni am na lu doxoon seen diggante ñoom ak waa Bani Bakr ci ab xeex boobu doxoon seen diggante ñoom ak waa Banu Bakrin moo taxoon ñu wax ni ragal nan lool bu ñu génnee dem di xeex ceeg Muhammad waa Banu Bakrin doxeenu ginnaaw di xeex ak ñun ci noonu biñ nekkee ci loolu ba nar a toog sax nar a fomb dem gi ndax di dengi ci loolu ci la leen Iblis feeñu yor jikkoy yor melaw Suraaqa ibnu Malik melaw Suraaqa ibnu Malik la Iblis yor ñëw di dalal seen xel Suraaqa ibnu Malik moom yi nag dafa bokkoon ci sangi Kinaana te mooy waa Banu Bakrin mu ñëw ni leen tey jii day amul benn nit bu leen mën a gañe tey kenn mënu leen a gañe te it dinaa leen dimbali ba nga xam ne li ngeen ragal ci waa Bani Bakr du am dinaa leen dimbali ba li nga xam ni moom ngeen bañ waa Bani Bakr def leen ko du ngeen ko gis ci noonu moo tax alquran di wax ni wa id zayyana lahum alshaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaasi wa ana jaarun lakum falamma taraa'at alfi'ataani nakasa ala caqibayhi wa qaala inni bari'un minkum inni araa maa laa tarawna inni axaafu allaha wallahu shadidul iqaab ay bi ci la sun borom di wax julit ñi nan leen fàttaliku leen jamono bi seytaane di rafetalal yéefari seeni jëf ma nga leen wax naa leen tey jii dey amul benn nit bu leen mën a gañe tey kenn du leen gañe te it man dinaa leen dimbali te nee na bi nga xamee ni nag ñaari mbooloo yi dem nañ ba gise dem ba daje seytaane dafa dellu ginnaaw ca la mu waxoon daal di daw wax leen ni leen di wax yéefari naan leen man dey deñ naa ci yéen
man dey gis naa loo xam ne gisoo leen ko te man dama ragal yàlla te yàlla nag ko tar mbugal la. yaani foofii la saytaane mujjee ak yéefari te saytaane ci jamono boobu yi mu ngi ci yor melokaanu Suraaqa ibnu Malik. moom bi ñaari kuréel dajee loolu la wax daldi daw dem bàyyi leen fa. waa Xuraysin seenub armée ci njëlbeen gi motoon na 1,300 ci ay xarekat. amoon nan luy tolloog 1,300 ci ay soldaar. waa Xuraysin tam ba tey amee woon nañ 100 fas, amee woon nañ 7 mbubbi koŋ te mooy mbubbi yi ñuy sol bu ñuy xeex. amee woon nañ tam lu bari ci ay giléem. Abu Jahlin moo nekkoon ki jiite armée bi, moo jiite woon armée bi ñuy dox jëm Badar. waaye Abu Sufyaan bi nga xamee ni dem na ba yëg ni njëgg mi mucc na, raw na, dafa bind leetar yónnee ko sangi waa Xuraysin yi. leetar bi bi mu yeggee Abu Sufyaan di sàkku ci ñoom ñu dëpp dellu Màkka, di leen xamal naan leen njëgg mi raw na, njëgg mi mucc na, man ngeen a tourné dellu Màkka. waaye Abu Jahlin moom d'accordul ci loolu, dafa jóg taxaw daat ni giñ naa ci yàlla ni dunu dëpp lu dul ni dañoo yegg Badar, am fa 3 fan, rey suñuy giléem, lekk suñuy ñam, naan sàngara, suñuy jigéen wayal nu, arab yi déggunu, dégg sunu dox, dégg sunu mbooloo, bu ko defee dootunu deñ dinu ragal ba faw. Abu Jahlin moom ba mu jógee loolu la wax ngir naagu ak wóolu boppam. waaye waxam jooji nag waa Banu Zahra ñoom ànduñu ci. waa Banu Zahra ànduñu ci li Abu Jahlin wax. ñoom moom danoo weddi xalaat boobu, daan ni nun dañuy dëpp dellu Màkka ndax ñun xettali ci njëgg mi moo nu taxoon a jóg, waaye nag dem di xeexi moom taxuñu woon a jóg. loolu moo tax ñoom ñu dëpp dellu Màkka, ñoom waa Banu Zahra. waaye nag ñi ëpp ci armée bi ñoom dañoo ànd ak Abu Jahlin ci li mu wax. ñoom ñu continuer dem Badar ngir xeex ak jullit ñi. kon nu yamale ko foofu ba beneen yoon ñu ñëw waxtaane bi jullit ñi yégée ni waa Màkka génn jëm ci Badar, ana nan lan def ak yi ci xew yépp ba ni ñu yegsee ñoom jullit ñi Badar, ba ni xeex bi commencé insha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.